conférence bu génn Tivaouane Thiès 78 mu ànd ak Cheikh Tidiane rakam Mansour Sy Dabakh di def conférence te Cité Senghor booba maa ngi daan yóbbu ñuy jàngi ma ne ko dañ leen invité suñu conférence mois de Cheikh Tidiane mu ànd ak Cheikh Tidiane ma jël ko ci ko 78 78 boobaa ngi léegi tàqalikoo wuñu ba bi Serigne Abdou duggee suuf tàqalikoo wuñu macha allah fekke naa ci këram njaati génn bi mu nekkoon ci këram di jàng soxna Mbaye Fall mu andi benn bulletin ni ko Serigne xoolal lii Serigne xool ko ni ko waa yow mu ne ko ci samay place daa ko jële mooy dernier bulletin examen ci lycée Kër yi xaw ma delafosse mu nekk meilleur élève fekk naa loolu soxnaam di ko génne ci biir nit ci saala mu gedd loolu lépp ñëw ànd ak Serigne Abdou di ko wéttali Serigne Abdou ni ko nañu toog fii ci sa maam xaar ko lépp dina la fekk loolu fekk na kon kooku moo nekk tey responsable moral Serigne Sibida. barakallahu fiik.